kon loolu dafa war a leer nit ki. Sénégal lu ñu jéggaani amul lu ñu wuti fenn mi ngi fi garab yi fi sax Bawal gi képp man nga fee wàññi ay gàncax comme ni ko Cheikh Moussa Ka waye woon fanweeri gàncax ak ñett yu bokkut ak yeneen yi ci gox yi des yëpp nga xam ne moo ko doon lim man nga fee fanaan kon garab am na moom mooy yëpp am na xam-xam moo des ak topp xam-xam nii kon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ñu tàmbali ci niñ ko waxee woon tontu laaj yi lu baax ci tension ki ko amee garab yi gën mu mën koo jëfandikoo te du am effet secondaire muy asar sarbiya mooy naanaa bokk na ca naanaa bokk na ca saab-saab bokk na ca sump bokk na ca ngun-ngun bokk na ca basaab bu xonq mbaa basaab bu weex yooyu yëpp ka amee tension buy yéeg mën na koo jël naanaa bi dangay baxal takku 100 francs bi ci liitaru ndox danga koy togg nag ba mu ñor nga di ko naan kaas suba bëccëg ngoon bu dee da nga am tension buy yéeg man nga am bisaab bu xonq tamit kaas suba kaas ngoon bisaabu ordinaire moom ngay xooj yow mi amee tension kaas suba kaas ngoon doo ko suukar nag wala ngay màcc sump noonu la baaxee ci tension juróomi sump nga xëy màcc ko baa nga xolli ko def ko ci ndox mi ngay naan yendu ci naan ba ngoon boo xëy suba defaat ko sa tension day baax nga bàyyi tamit yi tax tension bi di yéeg mooy suukar su ëpp xorom su ëpp ñàkk lekk yu baax yi wattandiku café gu ëpp ak warga wu ëpp muy ataay ju ëpp ñam yi nga xam ne day yëgal tension yëpp nga wàññi ko xobi laurier lu muy faj bari na lool waxtaan nañ ci ay yoon xobi laurier mën naa faj ku amee colon mooy biir yi di solu air wala muy yuuxu ak seere foofu nag dana ma leeral fi tuuti lu bari dañuy jàpp ni hémorroïde mooy def seere déedéet colon mooy def seere hémorroïde ci buntu bi dem àll yi di génne fa lay nekk kooku jotewuta dara seere bi lay ñëw ba agsi foofa mooy problème ci naka la ñëwee ndax boo seeree tey mën ngaa dem nga nàndulu bu fekkee liy ñëw oyof na te nooy bu ñëwee day jàll soo ko defut liy ñëw day dëgër ndax day am organe bu yàqu su ñëwee du mën a génn kon lay waral nag li ngay génne nooy yolom neex a génn ak dëgër loolu ca butitu colon bala aju colon mooy ndayi hémorroïde mooy nday yu bari ndax butit la goo xam ne moo ëpp ci butit yi te mooy tawat bi gën a sonle bu nit ki lekkee dara butit yi ak mbàq gi reesal ko def ko deret mu dem ci res wi la war a génn di ay dem àll day topp butit yi wër ñëw dugg ci butit gu mag googu duggee ci wetu ndeyjoor gi lay duggee foofu la bunt bi nekk mu yéeg jaar ci kaw mbàq gi wàccaat ca wetu càmmooñ ga wàcc ci suuf door a génn kooku mooy indi seere butit googu day indi seere moo tax nit dana seere sans hémorroïde bi defu la seere bi bunt bi la sakk ba lay ñëw bu nooyut te yolam du mën a génn laurier boobu nag moom ngay jël ñetti xob wax naa ko ay yoon nga togg ko ci ñetti kaasi ndox baxal ko bam ñor nga comp warga def ca di ko jël kaas suba bëccëg ngoon boo xëy defaat ko bu ko suukar nag bokk na ci ki seere li gën a wala mu amee hémorroïde boobu wala mu amee colon boobu war nay fexe ba butit gi di décharger mooy lim sëf mu yimbi ko mu imbi ko mooy mu yulli ko mooy dangay nàndulu ci lay dóor noo koy defee xobi lay dóor ngay wut xobi lay dóor sa nga def nii ba sa loxo fees nga defaat nii sotti ko ci bagaan ngëb daqaar ba nga ngëb basaab sotti ca tàngal ñaari kaasi ndox ak genn wàll kaasi ñuy ndekkee sotti ca ub ko ba julli gee ba noppi bis booba bu reer nga xendool sa nga naan ba sa biir fees
mu lancé la bu ko defu tamit boo xëy suba defaat ko waaw ñu bari dana dama naan lay dóor te tekkiwuma fekk quantité bi ngay naan naka la li nga baxal nan la loolu lu ci am solo ndax parce que quantité bi am na fu mu yàgg du la mën a tekki waaye boo jëlee sa loxo ni ba mu fees ak xob jëlaat ba mu fees def ci ñaari kaas ndox genn wàll ak dankob daqaar ba dankab bisaab boo ko naanee mën na la tekki bu la tekkee nag bala nga ko defaat na bis ba delsi su bis ba delsee nga di ko def par 15 jours noonu ngay def ba keroog butit gi set wicc mu jeex nga door a jël nag tàndarma ju tooy lu toll 3 kilo def ko ci boole ko litre diwu olive def ko ci siwo boo xëyee jël juróom-ñaari doomi tàndarma xel ci diw gi ak kuddu daal di naan loolu boo koy def day mujj butit gi day wér dellu ca tabixa ba na meloon ba ko dara ca tukut sa seere daal di jeex bokk na ca ngay lekk ñaari pom bele ngaa tëdd lu baax la te yomb ñu bari na jàpp nañ ne pom noosa mooy suñ réew yi nun ni mu tëdd dañoo dem ba yu bëri ak noos rek lañ koy def te fekk ci dund gi la bokk yàlla bépp gàncax bi mu koy saxal ko pour nit noos rek da ko bëgg mu dunde ko bele ngaa tëdd nga jël ñaari pom lu baax la ci hémorroïde boobu lu baax la ci butitu kono lu baax la ci tension lu baax la ci xol ak yeneen kon nit day am bu ko dara dalee bëgg mu wér day sens régime bi yooyu ki seere bu koy def day dem ba seere boobu day deñ bokk na ci macc sump day dindi seere di jëfandikoo kànja dafay dindi seere koom-kombar lu bari da koy dindi carotte la même chose nag moom mooy loolu léegi day xaw a yéemi Sëriñ Mouhamadul Amin mu leen luy faj drépanocytaire def naa loolu bind da ngay wut gerte kemb bu set wicc bu baax nga ngëb ci sa ñaari ngëb def ci baraada tànk ñaari kaas ndox sotti ca baxal ko ba mu baax ñetti yoon nga xend ko toog ba mu sedd nga naan ko bañ a déplacé loolu mënuñu laa jox garab bu doomu aadama defar bu ci jëm te mu gën ko ndax dana filtré deret ji te dana ko doole ba mu mat ñi ma xam fii ñu koy def ñepp bañ bàyyee garab yi naan yàgg na te defu leen dara loolu naturel la parce que dafay deret ji li fii kanti baa ngi mat ferñeent ci war a nekk ci benn feebar bu ko mën a éliminer amul ndax dafay liggéey ay garde corps yuy défense yooyu waaw bokk na ci tamit ngay jëfandikoo basaa bu xonk moom tamit lu ci baax la waaye bokk na ci tamit ngay jëfandikoo wàllu foie lu mel ni foie ginaar yi dàq jàpp yi wala bopp nag tam nekk lu yam bokk na ca ngay jëfandikoo amande mooy laos bi moom nag bu ci wees bët bu set doom yu ndaw yu yam 7 doom lu baax ci tension buy wàcc kooku da ngay naan café gi rek bu café ga baaxee rek de léegi day tension bi wàcc yéeg boo amee nit tension bi wàcc nay jëfandikoo café te di ko segg muy saf sapp café te suukar segg nga di ko naan 3 kaas ci bis bi tension bi day daal di tension bi di wàcc day daal di jeex day daal di yéeg ba fa mu war a yem mu yem moo tax ki amee tension bu yéeg war naa niiwal café barana lu nit di jàmbat te fekk na leen di jëfandikoo rek moo koy indi kon ku amee tension bu yéeg bàyyi xel ci naan café bu fekkee café ga baax na wax ma nag café mbedd yeeg café xew yi déedéet da lay jaral ngay tàngal café di ko segg mu saf sàpp café ndax su boobaa lay faj café su tàngalin mu baaxee defarin mu baax su boobaa lay faj bu fekkee da nga amee tension buy yéeg maanaam buy wàcc da ngay naan 3 kaas yu fees tension bi dana yéeg maanaam wàcc googu day daal deñ day normal te da nga mucc ci canceru rein bu dee jigéen bu dee góor nga mucc ci canceru prostate mucc ci canceru res en même temps canceru cerveau canceru boli ki amee tension bu yéeg nag bu waa day naan café gu yam benn kaas bi nga ciy naan ndax lu bari barkeel gi ci yàlla muy faj du bari waay gi kon ku amee tension bu yéeg mën na naan café mais nag may yam ndax su yamee boobaa lay fekk qualité yi ñu waxoon café su tàngal bi baaxee tam yem
ci koy jëfandikoo dana dox diggante moom canceru foie muy res, canceru cerveau, canceru boli, canceru gémmiñ, canceru prostate bu dee jigéen nga yokk ci canceru benn café gi rek. waaye nag ci kaw tàngal bi baax, waxuñ ne rek café rek xewoo dem wala café généralisé yi déedéet. café dafa ma aw tàngalin danga koy saaf, boo ko dee saaf ba mu toll ci nga xam ne li ko tee ñor bëriwul nga tegg ko mu ñoree ci suuf, waaye boo ko ñorlee ci kaw taal boo teggee mu xam wala dootul baax. kon saaf bi da nga koy réglé nga dëbb ko def ko sungu booy segg café gu foor nga xam ne lii café la du ndox. su mënta ñàkk suukar sa yam subaa lay faj yi ma wax. bind yi nag léeg-léeg xaw a yéeme lu baax ci loolu wax naa ko ndax tension bu yéeg am nga si pexe waxoon nañ ko sànq ci vidéo bu noppee danga koy toppaat. naana ordinaire bi en même temps sump bisaab bu xonk yooyu wax nañ ko mi ngi ci vidéo bi xam naa boo noppee boo ko dégloo rek danga ko gis. lu baax ci maa ngi jégal na da kii bi commentaire yi nii kii doo ko gis. bokk na ci li baax ci ko amee jafe-jafe ay sadid neer lépp lu xeetoo neer waaw wala lépp lu luy nit di yëg muy metti ci digsi yi ci soxale yi mën na jël garisu xar lu tolloo kaas genn ku du xorom polle bu mokk benn ku du xorom bu mokk lu tolloog ñetti kuddu ci diwu olive mu boole yépp def ko ci cin teg ko ci taal ba mu jaxasoo mu tegg ko di ko forooti suba ak ngoon yarama mu def ko forooti suba ak ngoon. boobaa matière boobu day royaat dugg ci yaram yi jaar ci bën yi dem régler sadid yooyu. waaye bokk na ca fokk ngay wut lu mel ni fenugrec defar ko di ci naan kaas donte benn kaas bés bu set ci fenugrec lu baax ci problème mu ndigg la ak problème mu tànk yi. bokk na ca xobu paftan yi lu baax la ci ay neer te moom danga ko teg ci suufu tànk bi rek balaa nga ko jàmm tànk yu metti wala li ñu tudd alxasabu war a kii mooy sadid bu mag yi jaar ci digg ginnaaw gi topp yax bi wàcc am ay car yooyu sadid yi muy ay sadid deret di ci jaar da ngay jëf paftan boobu da nga koy lal ci sa suufu tànk boo ko mënee sax dañ ci diw olive ba mu tooy nga tàngal xoy ba mu xaw a tàng nga teg ko sa suufu tànk bi sol kawas di ko fanaanoo lu baax ci tànk yu metti la waaye lu baax ci wàllu sadid la dafay xëcc tooke yooyu dafay fudd sadid googu ba mu mën a normalaat jaaraat yoon. waaye bokk na ca nga wut xasam ngéejaan lu yam benn xas nga baxal ko ci 1,5 litre maanaam litre ndox ak genn wàll di ko naan kaas suba ngoon bu jeexee nga baxlaat ko mooy bu mu foor lu baax la ci moom tamit ci sadid yooyu ak ci tànk yooyu. waaye xasam yéer lu baax la moom tamit ak xasam wén ñoom ñaar lépp lu aju ci wàllu sadid ak lépp lu aju ci wàllu yax nit ki war na jëfandikoo xasam yéer. nit nag ni ko yàlla bindee lépp mën na koo natt ci boppam boo koy baxal boo mosee xam ne li yéer la jërut muy foor doy na. sooy baxal xasum wén bu mosee xam ne lii xasum wén la saf na ko rek doy na moom sax tax koo weex. yooyu itam boo koy togg day aaja mu bax lu yàgg. garab boo koy togg daa war a ñor nga di ko jëfandikoo kaas suba kaas ngoon kaas bu fees benn suba ngoon problème mu yax problème mu sadid boo ko toppee day réparé wu. waaye bokk na ca di naan buy moom tamit lu baax la ci problème mu yax muy góor muy jigéen muy xale muy mag nga war di naan buy boo amee jafe-jafe yax. man nga wut tamit li ma daakaandey rek nga dëbb ko mu nekk sunguf nga xaw koo saafaat tuuti dëbbaat ko tàngal kaas ndox da ci kudd gu yam yëngal naan suba ngoon moom nag bu ëppee day seereloo kon da ngay def lu yam ci amee yax wala jafe-jafe sadid problème mu neer
ndawalu xar tamit lu ci baax la. ndawalu xar yii xari sàmm yi ci kaw togg ba ñor te ci kaw togg ba jaar yoon waxuñ ne ndawal baax na rek nga dem togg ko nu mu la neexee toggi léegi mooy tax yu bari boo koy lekk du am njariñ te mën na laa lor ndawal xar mbaa ndawal ak nag mbaa ndawal ak gëléem seen diw yi ne ci ndawal diw googu jariñ dong lay def bépp diw gu lor doomu aadama ko defar diw yii lor nit ñi mooy yin defar dangay koy togg ndawal dem def ca diw waaw togg ndawal def ca diw loolu ñëpp miin waaw boo ko waxee sax nit ñi dal seen gini ndawal ku koy togg lu ñu doyee diw gi ne ci ndawal bi moo baax doy na sëkk diw gañ ca doole nag moom la système yaram wi mënta régler day nax système bi nekk ci yaram wi nax organe yi amul benn organe bu mën a reesal diw yi ñuy jaay ci marché yi amul benn njëriñ loolu rek lay jur diw bi ci yaram wi soxla res yu mën koo lijjanti mooy diw bu jóge ci ndawal gis nga ba yàlla di wax waa banoo Israël ba mu leen bëggee xañ xéewalam ya ndax tooñ yañ ko tooñ daf leen a xaraamal garis ca ñoom waaw waxara naa leen suuxuma googu muy wax mooy dafa xaraamal ci ñoom garis ga nekk ci ndawal xar mbaa mu nekk ca ndawalu gëléem gaa baa xeet yooyu mu araamal ko ci ñoom ngir xañ leen ko ngir seenu mën a tooñ ak seenu jéggi dayo diw gi nekk ci ndawal naka diw googu moo baax ci yaram li am solo mooy nit ki togg ba baax te mu jëfandiku ci quantité bu yam te bañ ko def rek nit ku sant si la mbaa ko sant jaxate mbaa ko sant loo mbaa jaane rek waaw dégg nga ba di jël lu ëpp rek déedéet ñam lu mu baax dafa war a yem gis nga yi ñu soxla ci ñam ñu ngi tudd ay vitaminaat ay anasiraat ay éléments yu ne ci ñam yooyu dañuy jur tawat bu fekkee daa ëpp balaa na ko jàmmal ndoxum siti fekk nag dafa am benn quantité bu ëpp calcium bu ëppee ci yaram day dem def ay xeer ca rien ya sopplu ko ay xeer wala mu sopplu ay xeer ca res wax moo tax calcium ni muy baax waaye nag ci yem quantité bu yem kon ñam mën naa baax waaye ci kaw muy yem boo gisee sallallahu wa sallam alayhi llahu fil ali wa sahbi walaahu muy jàngal ne xayrul umuri awsatuha mbir yi ci gën mooy la gën a yemamaay rek kon nit ki amee problème mu sadi nay lekk ndawalu xar dañ koy togge ndox ba mu ñor tem di ca lekk lu yem waaye rawat na yeeli xar surtout yeel yi ginnaaw ya ndax yonente bi sax moom alayhi salaatu wasalaam moom loolu la junjoon yeel ci ginnaaw su ngeen delloo ci téere yi koy jàngale daa ngeen ko ca fekk mu ne ko amee neer raqu nisaay bii nga xam ne day sonal jigéen ñi c'est-à-dire bi jaar seen ginnaaw pooj wàcc seen tànk yi ci suuf ak bii dal góor ñi ñii mu daleen ci wetu ndeyjoor ñii mu daleen ci wetu càmmoñ muy metti jàpp ndigi jàpp pooj wàcc mu ne na ñuy jëfandikoo garis ak xar mbaa ñuy jëfandikoo yeeli xar tey ñu bari dem nañ ba duñu lekk yeeli xar wuutal ko yeneen yoo xam ne baaxu ci ñoom te fekk ne yeeli xar yooyu surtout nag xari sàmm yi ku koy supp di ko lekk doo am jafe-jafe sadiid surtout sadiid yooyu wàcc ci ndigg surtout neer yu sew yi nekk ci digg ginnaaw bi nga xam ne dañuy jàppaloo nekk ci diggante soxale yi bu nit ki sëggee wala mu jëkki jël lu diis sadiid gi dugg mu lemm muy waaj a dee ñu naan opéré neer képp ku koy opéré yaa ngi ci erreur waaw lu jafe la nag yombal lañ ko lool waaw man xamaguma ko amee problème mu neer dem opéré ko mu wér da koy juróo yenn jafe-jafe rek mu dëkk ci ay massage yi du jeex da ngay dem jëfandikoo gàncax likitu gàncax bi dugg ca biir nooyal sadiid gi delloosi ko nga am jàmm ngeen na lu xar mooy karaw gu nooy googu nekk ci xar moom tamit lu baax la ci wàllu neer yi sadiid yi ndigg luy metti tànk yuy metti wóom yuy metti dajoor yuy metti conco yuy metti mbagg yuy metti fexeel ba am ci kawaru xar googu nga sëpp ko ci diwu ëlif teg ko ci takk ko bis bu ci liquide bii dugg ngay taqali koog loola lu ko gën moom tamit bariwut ànd loolu tamit xasum yéere xasum benn baax na ci kon wàllu neer moom yi ci baax kenn xamul lu mu toll ak di jëfandikoo wàllu grain yi nag yi nga xam ne dañ koy dafay am dañ koy toj day xollee ko lu mel ni gerte ci la bokk lu yam amande ci la bokk koko bii
cacao ci la bokk waaye tamit di naan ndoxum koko yi la. njariñu petit cola Serigne Cheikhouna ñu ngi lay nuyu di la siyaara baax di nuyu Serigne Aliou Sylla di la ñaanal jàmm ak tawfeex Serigne Aliou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaw wax naa ko ni ñu war a defaree café ci kii bi pour bu dee bëgg nga mu faj Serigne Cheikhouna laaj bi mu laaj ñu jëm ci wàllu petit cola moom nag lu baax la nit ñi nag boo nee nangam lu baax la rek dañ ciy xër baax na lool waaye nag lu yem benn doom daal ci petit cola doy na sëkk ci bis ci nit boo xëy nga jël benn doom xolli sàqami ba mu mokk nga wanaasu mu jàll baax na ci suukar baax na ci ay saan baax na ci tension en même temps baax na ci day leeral ay bët surtout tension bët yi ak cataracte baax na ci tawati boli yii waaw tawati boli yii dal yëpp baax na ci asma waaye benn doy na ci chaque jour li am solo mooy saxal ko waaw salaam dafa li gën ci lu ñuy def mooy li nga def te saxal ko wa in xal la ak lu mu néew nga saxal ko day som day xëy jël ñetti doomi petit cola déedéet ay wala ngeen su jël xëy su jël ñetti doomi laaj déedéet laaj benn doy na ci bés bu set bu da koy saxal petit cola benn doy na parce que lu ëpp lu ci nekk day yàq dootul defar day yàq kon nag benn doy na ci luy faj biir buy rëy ci jigéen waa jigéen bu amee biir bu rëy day togg laurier di ko naan kaas suba bëccëg ngoon bokk na ci li koy faj bu ko saxalee rek mu dey waaye bokk na saa bu xëyee mu jël 5 amandes mooy 5 mandorla mooy lawsu bi grain boobu mu jël ci 5 doom moom tamit saxal ko ñaari képp bu ci saxee te nag wattandiku pat bu bari parce que boo bëggee sa biir waañ ko nag dëkk ci pat bi nga sant si nga dëkk ci pat bi du sotti mun a xew sa biir du rëy da ngay naan ndox mu doy wattandiku tamit café gu bari ak ataaya ju bari parce que tam bokk na ci mën a gonfler biir mu ñëwaat ci beneen ok luy faj asma ci gone asma jàng nañ ko ay yoon bu dee gone daal nga xam ne romb na ñetti at ba keroog muy am fukki at saa bu xëyee nañ ko jox benn doomu xorom polle mu sàqani ko wanaas su dee ngoon ñu jox ko benn bu xasee romb at yooyu nag fukki at ak jëm kaw ba grand ba mag ba paa ñetti doom lay jël chaque jour benn kemb benn dott bi sàqami suba bëccëg ngoon waaye tamit bu dee xale bu ndaw la tàmbalee ci ñetti at jëm kaw ba kay muy am fukki at ba kay muy am juróomi at boog xaaju kembu laaj bu xasee wees juróomi at jëm kaw ba kay muy am fukki at ak nu mën a mel benn kembu laaj dañ koy lakk ba mu ñor jox ko mu sàqami ba mu mokk mu wanaasu toog ab diir door a lekk mbaa mu door a naan day faj asma waaw asim yooyu yëpp nag feebar yëpp ñoo bokk benn ndey waaw yoon wi gën ci moytu jabet lu naqaree moytu la nag ndax nit ñi dañoo jàpp ne rek consommation suukar su bari moo koy indi déedéet jabet ñu ëpp ñu koy am sax mën nañu bañ a lekk suukar su bari waaye ñam yi ñuy lekk ak ni ñu koy lekkee loolu mooy indi jabet lu ci bari aw ñam day nekk nii nga lekk mu dugg si biir day soppale ko du nekk comme ni ñu ko lekke woon matière foofu la problème mu matière yi ñëw waaye teewu nag dana wattane ko consommer suukar su bari ndax suukar même bu fekkee du la jox jabet tamit mooy mën na laa jox cholestérol parce que li ëpp ci suukar si ngay lekk bu duggee ci biir bi lu ci bari day soppali ko diw waaye ni ngay composé ñam yi lu bari mën na laa jox jabet ndax jabet li koy ne mooy quantité suukar si
li waroon dem ci deret ji lu ko ëpp di dem ci deret ji su yàggee nag pancréas bi ko war a séparer dootu ko man day bàyyi rek quantité bu ëpp di dem ci deret ji nit ki amee ñu dem ba yàgg pancréas bi paan wala ñu dem ba yàgg deret ji bari suukar moo tax bu naan diabète 1 diabète 2 loolu rek la diabète bu njëkk bi mooy sa deret dafa bari suukar kon war nga naan lu tax suukar si wàcc waaye machine bi paanut pancréas bi paanut su pancréas bi paanee nag kooku mooy ko am diabète bu wér nga xam ne moom dafa war a réparer machine am war na jël tamit lu wàcc suukaram kon li ci jiitu mooy nit ki war nay xool quantité bi mu jël ci suukar war na xool ñam yi mu war a boole ak yi mu war a boole suy waaj a lekk ak su lekkee ba noppi waxoon naa ko gis nga añ ba noppi naan café direct añ ba noppi naan ataaya direct day joxe diabète ci naka la koy joxe boo lekkee aw ñam ba noppi mbàq gi nga xam ne mooy ëmb ñam bi day am diw maanaam li nga lekk muy ceeb muy nangam wala muy laneen bu fekkoon da ngaa naan lu tàng rek lu ci baax la man naa wàcc diw googu wala nii yooyu wala yi desoon ci ñam bi mais li nga naan bu amee suukar soosu bu duggee lenn day nekk diw lenn li nag lan lay def mooy dootul may mbàq gi butit yi dootu leen may temps pour ñu mën a reesal xool suukar si dem ci deret dañ koy bàyyi rek mu xëpp ci deret soo waroon am 5 minutes rees 3 minutes lay am wala 2 minutes lu bari jàll ci deret bi su yàggee rek mu indi diabète kon nit ki loolu mooy jafe-jafe bi man ko def tey nag du la lor suba ginnaaw suba fii ba déwén waaye bés bu lay lor nga xam ne lor na la ndax nit du tëb tey dara rek lu dul posen lekk ko tey mu lor la tey posen rek koy def daanaka waaye ci ni ngay composé ñam yi man nga koy dundee noo xam balaa yàgg nga am ay feebar kon ki bëgg naan café mën naa naan café lu jiitu muy añ quelque temps wala bu añoon na mu toog temps bu yàgg ndax nit bu lekkee ba noppi mbàq gi reesal ak butit yi suñ ci nekkee di ko lijjën di ko reesal ngir togg ko li war a nekk deret ak yam war a àndal ci ay ferñeent ànd ak moom ci ay vitamine ànd ak moom ci nangam loolu ñu jël ca dara dafa am day jël temps boobu waroo def lenn lu koy gaawal da nga leen bàyyi seen naturel soo naanee café mbaa ataay nag temps bi day gàtt day daal di res immédiatement c'est quantité bi waroon dem suba si waroon dem ci deret bi bu ci benn waroon dem 3 dem ci bu yàggee koy def jabet ngay def kon moytu bu baax xam yi war a ànd tuur ndox mu gaaw nag mu tuur ndox wu jege woo tuur ndox daal mu jege nit ki day dem saw tuuti ñëwaat saw bu fekkee ndox mu bari mi ngi naan ko waral de moom bu feebar waaye fekkee da koy def te naanu ndox mbaa muy naan te tuur ko kooku feebar la na wut pakku la peese ci 100 grammes baxal ko ci 2 litres ba 3 litres xel ko naan kaas suba ngoon mbaa mu wut kawari mboq ñoom mën nañoo faj bépp xeetu feebar tuur ndox moo xam naq am ñoo xam seen naq daa takk am na ñoo xam ne rein yi ndax ñoom ñooy toog par 20 secondes yu nekk soo naanee lu am dosage wala lu am caféine bu bari mën na koo esegal ñii bu ñu tuur ndox muy xasaw wala muy tàng mais dafa am benn saaru infection bu dal rein yooyu rénal yooyu ba tax mootu ñëw liggéey kon li lépp lu mu jël ci dosage war na ko limité soo amee kawari mboq yooyu nga def ko sunguf baxal kaas noo jël gën ko du sotti ci naan suba ngoon da koy dindi doomi naaju yi tamit nga di ko jëfandikoo sunguf si ci kaasu ndox bu tàng bokk na ci liy faj prostate bokk na ci liy dindi feebaru tuur ndox yooyu ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen ñaan su borom defal ñu jàmm defal ñu xéewal ak teraanga foofu lañ koy yemale incha allah ba jëmmi jamono dañ ci desiwaat ñuy baal wax bu wax question yi nga xam ne jotuñu ko tontu ndax gaawaay bi ak yi nga xam ne jotuñu ko gis bu dul liir ak yi liir te fàtte ko yëpp ñu ngi koy jégalu bu baax suñu yéene moo doon fexe ba jàngale rek lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram tax nit ñi mën a wér te yàlla rek tax kon ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen ko laabee tamit ngir yàlla rek yi ñu fi wax yëpp ngir yàlla rek lañ ci jub la asrakum alayhi maalan in ajr illa ala Allah jàngale rek xaj na ci biir njàngale moomu yàlla mën nañu cee yërëm mën nañu cee jéggal mën nañu cee fay waaw loolu rek lañ ci jub ngir laabire bu sell nit ñi mën a am ak wér ngir nit ñi mën a am ak jàmm
ku nekk la nga man boo ko defee jàmm ne ñooy ñi ngi siyaare ñëpp